su ko defee nag te itam nee na xam-xam boobu li muy bëri bëri wa maa utiitum mina l-ilmi illaa qaliilan lu tuut laa leen ci xamal te scientifique yi sax wax nañ ne nee nañ bi adduna bi sosoo ba léegi li ñu xamagum bu ñu ko xoolee bu ñu koy xayma dafa mel ni 10% la ba adduna sosoo ba léegi kon xam nga xamuñ dara léegi nag boo amee nag am ñoo xam dañ taa bëgg sukkandiku bëgg nag réeral nit ñi bëgg dàq ne adduna bi daa xëy amul boppam maanaam loolu te bëgg sukkandiku ci science nag ñooñu nag lañ bëgg a leeral tuuti da ca am ñoo xam ne dafa am benn borom xam-xam boo xam ne Auguste Kant lañ koy wax c'est un grand philosophe dafa wax ne taarixu tatawur al fikr al insani nee na xalaatu doomu aadama dafa évoluer ci ñetti période mu ne période bu njëkk bi mooy période laahootiye maanaam al marxalatu allaahootiye marxalatu laahootiye mooy allaahut day dellu ci yàlla mu ne dafa am jamono yoo xam ne doomu aadama yi seen xel yi lu xew rek ñu delloo ko yàlla mu ne foofu lañ tolloon waaye ñun foofu lañ julli di fa lañ nekk ba léegi di ñun inna Allaaha ala kulli shay'in qadiir ñun fa lañ nekk ba léegi yàllaay dogal lépp mu ne nag gannaaw ga nag àddina di doom yàgg doomu aadama bi xel mi jógee foofu mu ñëw ci marxalatul métaphysique yi mu ñëw ci état métaphysique mooy lan mooy lu mën a xew rek nga xam ne yow du doo ko delloo ci yàlla waaye da nga koy delloo ci maa war a attabe li ci gannaaw nature bi lan mooy li ci gannaaw nature bi loolu mooy lan mooy lu kenn xamut léegi nag mu ne nag ba tey xelam doomu aadama di développé ñu jógee ci état boobu nag ñëw ci état boo xam ne mooy état positif al marhala al wad'iya ñu ne état boobu mooy lan mu ne mooy état bi nga xam ne science développé na léegi nag moom science 1 plus 1 égale 2 la léegi nag ñu ngi nekk ci jamono boo xam ne bu concret léegi lépp lu science mënut a démontrer loolu ñun dañuy dàq ne amut waaye nag sëñ bi boo leen laajoon na leen ndax sa xel mi nekk sa nga wóor la yow xel mi loo am la est-ce que science mën na laa wax sa xel mi fan la nekk ci sa jëmm ji roo gi te nit ñëpp gëm nañ ne am nañu roo gi waaye waxuma la dara waaye am na dafa am loo xam ne la force gravitationnelle mooy par exemple bu ma téyee dara nii feuille bi li nga xëcc mu wadd suuf loolu mooy force yàlla dafa def benn kàttan loo xam ne mi ngi ci suuf si lu ko faree kaw lu nu mu xëcc ko waaye gis nga kàttan lii dafa am altitude boo xam ne boo fa àggee day faible moo tax nga gis ñi nekk ci ñi dem ci boo xoolee ñi dem ci jaww ji boo xoolee seen biir kii bu leen di filmé da ngay gis dañuy mel ni bu ñuy dox dañuy mel ni koy naaw parce que force bi moo faible léegi moom beneen force bu leen xëcc ci kaw moo tax léegi ñi mel ni mën nañu dox ci kaw air bi loolu mooy force gravitationnelle waaye force gravitationnelle bi Newton moo ko tuddee waaye kenn mënu laa wax ci suuf si fan la nekk fii pourtant loolu gëm nañ ko mais les astronomes dañoo wax ne am na lu ñu tuddee le trou noir ay trou noir lañ ko tuddee ñu ne moom am na mais nag xel mënuñoo wax ne fii la ne waaw comme ñoom yooyu dañoo gëm ne moom lu am la te mënuñoo wax fii la ne ñi bëgg na dàq amuk yàlla gi ñu ne nag al xaqiqa dëgg daal mooy laysat illa ma yumkin faxso wa tajribatu ilmiyan lépp loo xam ne science mënu koo démontrer ci laboratoire yi science mënu koo démontrer loolu amut xanaa ñoom dañuy yaayaat nañ seen bopp ci mbir yi mu la mujj wax parce que mbir yooyu xel du ko démontrer donc science du ko démontrer su ko defee nag ci loolu nag la am ay écoles yu génn ay écoles yoo xam ne seen objectif mooy orienter nit ñi pas-pas doomu aadama yi li ñuy tuddee al madd al jadaliya ñooñu ñuy tuddee les matérialisme benn école boo xam ne xam nga la mooy pas-pasam boobu bala may ñëw ci pas-pas yi ma leeral matérialisme ba benn école la am li ñuy tuddee al ilmaniya mooy la laïcité ñooñu daan leen leeral seen pas-pas mooy lan ñuy tuddee al dahriya ñoom tamit mooy naturalisme moom tamit benn domaine la al aqlaniya mooy ñi nga xam ne li ñu tuddee les rationalisme ñooñu dafa am ci lu ñuy sukkandiku moo am li ñu tuddee tatawur mooy évolution ñi nga xam ne ci wàllu évolution la théorie de l' évolution ñooñu tamit ñoom ñëpp kenn ko da nga am pas-pas masalan boo jëlee lu mel ni al madd al jadaliya matérialisme yi xam ñoom lan lañ gëm dañ na al kawnu l'univers bi àddina bi ñu ne azali la amul fu mu tàmbali amul azali mooy loo xam ne amul fu mu tàmbali amul fu mu yem te kenn rek mooy azali mooy yàlla ndax yàlla mooy huwa al awalu wal axiru wa zahiri wal baatinu ku dul yàlla nag am na foo tàmbalee xam nga Sëñ Tuubaa wax na ko léegi dafa waxoon lu dul yàlla wa anna kullu maa siwaa llaahi fa huwa haadisun lu sosu la ñu ne nag àddina bi azali la àddina bi amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem ñu ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem ba mu yàgg ñu dem ba mu yàgg ñu ne àddina bii daa xëy rek amal boppam moo xëy rek amal boppam
xam nga àddina bi amul pas-pas bi départ ne àddina bi amul fu mu tàmbalee da ngay dàq amu yàlla ba pare nga xëy rek dafa xëy rek amal boppam matière bu xëy rek amal boppam kon amul ko ko amal ba tey loolu day dàq tawhid xam nga kon loolu yënul maanaam léegi nag ñoom loolu lañ gëm maa ngi ñëw léegi nag ñi ñu tuddee al ilmaniya mooy la laïcité ñoom dañ gëm Jules Ferry nga xam ne kenn ci bindkat yi dafa wax ne l'objectif de la laïcité c'est de organiser le monde sans Dieu mu ne laïcité ñoom seen objectif mooy lijjanti organiser àddina bi te loxol yàlla du ci dugg waaw yàlla nag dafa laaj ci alxuraan dafa wax ci suratul Kahfi na waaw mu mel ni yàlla da leen tontu bu yàgg bi ñuy wax ak lii ñoom lii ci après ci 20e siècle lañ ko wax fekk ne bi alxuraan wàcc la leen yàlla tontu yàlla ne doomu aadama yii de maa ashadtum xalqa samawati wal ardi wala xalqa anfusihim yàlla nee na ba may sos àddina bii doomu aadama yi wax loolu def mu leen woon ay seet na leen kaa leen xool ni may sosee àddina bi ba ma leen di bind ñoom seen jëmm yi taxuñ foo naan ma day ñoo ngi seet na yaa ngi ñuy bind waaye itam dañoo bëgg nga bindee ñu nii dañoo xëy rek gis seen bopp ku ñuul daa xëy rek gis na dafa ñuul ki weex daa xëy rek gis na dafa weex amu ci lenn loo xam doomu aadama moo ko tànnal boppam yàlla ne loolu maa ngi leen ki fàttali ñoom ñuy wax ne damaa amut waaye itam maa ngi leen fàttali ne hal ata alal insaani haynun min ad-dahri lam yakun shay'an maskura amul benn doomu aadama boo xam ne ay jamono nekkoo di li ñuy tudd neen doomu aadama boo gis muy dox ci kaw suuf am na jamono yoo xam ne nekkul di li ñuy tudd parce boo ñu jëloon ñun ñii tey ci jamono yi 1800 nekkoon nañu di li ñuy tudd ñi ngi woon ci alamul arwah te tey ñi ngi cekete ci kaw suuf te jamono ngi ñëw dutuñ fi nekk yàlla ne maa ngi fàttali loolu doomu aadama yi kon ñiy wax lii maa ngi leen fàttali loolu nañ fàttali loolu ñiy wax ne dañu mën a dañu bëgg a organiser addina bi te sama loxo du ci dugg te ñoom ku ci nelaw fàtte yaay kan ak li nga am ak li nga moom ak say doom waaw moo tax ulama sharee ne nelaw yi am na noo xam ne bu ci àggee ci diisaay boo fanaan boo tëddoon ak njàppati boo yeewoo na nga yeesal sa bopp ndax xamoo si sa bopp dara ndax njàpp li mën naa toj doo ko yëg waaw xawal léegi nag ñuy tuddee daahri yoon yi ñooñu ilmaan yi daahri yoon yi ñoom dañu ñëw ne naturalisme yi ñoom xam nga lan lañ gëm dañoo wax ne àddina bi daal maanaam luy windeelu rekk la masalan ñun lan lañuy lekk mooy dañuy lekk gàncax di lekk yàpp mais loolu ñuy lekk day dugg seen yaram mais yàgg-yàgg ñun dañuy deeyaat bu ñu deeyaat matière organique yooyu day transformé wu nekk ci suuf si gàncax gi ci suuf si ñooy jëlaat matière organique yooyu jëlaat ko dundee ko doomu aadama ñëwaat lekk loolu di wundeelu loolu mooy loolu ñu tuddee daahri yoon yi yàlla tontu leen ci alxuraan na ñoom loolu ñuy wax dañoo wax ne in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa maa yuhlikuna illa dahru yàlla nee na wa maa lahum bi zalika min ilmin li ñuy wax xamuñ ca dara amuñ ci xam-xam bu wér ñooñu naturaliste ñoo xam ne am na yoo xam ne pas-pas boobu lañ gëm am ñu tuddee rationalisme mooy ñoo xam ne dañoo ne ci xel li ñu sukkandiku neen lu xel attuwut lu xel waxut na rek lu xel waxut rek loolu ñoom dañuy jàpp ne loolu amut xam nga pas-pas bu dee xel mais loolu da léeg-léeg nga xool léeg-léeg sa gis-gis bi dafa lay ndax léeg-léeg nga gis avion boo xam ne ci kaw day tuutaay boo xam ne ci sa gis-gisu bët da nga naan xanaa lii mën na koo téye sama loxo waaye xam nga ne avion bu wàccee sax yow xaj nga ci biir kon li ngay gis li sa bët yi gis gannaaw moom ci ngay am ay jafe-jafe waxuma la ak nag xel kon ñu bëgg a sukkandiku ci xel rek boo bëggee ne xel lu mu la jox rek loolu du sotti moo tax dañ ne imaamu Abu Hanifa radiyallahu anhu dafa naa Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal kenn la ci Abu Hanifa sax moom la yaakaar na dafa am benn waay boo xam ne def na ko dama bëgg nga tegtal na ma yàlla am na dama bëgg nga wax ma rek ne nga tegtal ma luy wan ne yàlla am na Abu Hanifa ne ko bu damaa bëgg boo añee ba pare nag ma xaar ci gannaaw dex gi danaa la fa fekk waa ji yàkkamti rek añ ba pare daw jéggi dex gi toog fa di ko xaar mu jékki ba timis mu daal di jël ak gaal ñëw bi mu ñëwee waa ji nag yow boobu ba léegi maa ngi lay xaar gisuma la imaam Abu Hanifa nag waaw man kat damaa ñëw ba ci dex gi aw ma lu ma mën a yóbbu ma jékki ba mu yàgg genn xottu gaal jógee fële genn xottu gaal jógee fële ñu taqaloo ma yéeg ci dawal ñëw fi waa ji nag yow da ngay waxi dof ngay def loolu nu mu mënee ma xottu gaal nu mu mënee jógee fële nga yéeg ci te nit defaru ko mu ne ko waaw yow miy laaj ndax yàlla am na yow xooloo àddina bi la wër ñi mu yéeme ak yow sa jëmmi bopp ji loolu soo yow loola tabax ak lu tabax àddina bii ndem gaal googu nga mënta nangul ak nekkam gu xëy rek amal boppam nga bëgg nag dàq am yàlla gi ak àddina bi di bi la wër xam nga waa ji xamee ci ne kon loolu mooy amul léegi nag ñi ñëw nag kon ci leeral ñii ne leen xam-xam nërmale daanaka ñu ngi ci jeexal bi ñi wax ne àddina bi dafa xëy am sut fatan par hasard xam nga ci science lañ doon développé lañ doon sukkandiku
ci xam-xam bi leen science xam-xam dañoo dem ba 20e siècle te xam nga sëñ Tuubaa rek ay kenn boo déggee mu ne bii yu niiru kalkalal muasir sëñ Tuubaa ne ci sama jamono ci la yàlla leerale xel yu bëri borom xam-xam yi ci 20e siècle ci la science agsi ñu xam ne ñu doon wax ne hasard dafa am xam-xam moo leen weddi boo demee ci xam-xam bi ñuy tuddee la probabilité muy li ñu tuddee al qanunul ihtimal science la ci mathématique ñoom dañoo démontrer science bu moo démontré nee na benn protéine bi gën a tuuti ne peut pas se former par hasard mënut a former par hasard ñoo xam-xam boobu moo joxe mu ne pour hasard mën a nekk da ngay jël 1 divisé ko par 10 puissance 950 1 soo ko divisé par 10 puissance 950 mu jox la valeur palpable valeur bu ñu mën a xam rek c'est que veut dire que hasard existe na xam nga kii 1 sur 10 950 lii xam nga lan lay firi c'est-à-dire dafa mel ni c'est 1 c'est milliard des milliards c'est presque 1 sur l'infini c'est égal à 0 de valeur loolu ñoom ñoo ko dàq beneen borom xam-xam bu ñuy wax Roger Penrose c'est un mathématicien britannique boo xam ne ku bëri xam-xam mu ñëwaat tegaat beneen maanaam beneen théorie mu wax ne su fekkee hasard existe na mooy dañuy am bu ñu amee 1 sur 10 puissance 23 bu la joxee valeur boo xam ne mën nga koo làmb di ko daj ci valeur numérique ce qui veut dire que hasard am na waaye boo xamante ni bii tamit c'est 1 c'est milliard de milliards c'est égal à 0 mu ne kon hasard n'existe pas hasard amut. Émile Borel nag di borom xam-xam bu mag c'est un grand mathématicien mu ne Lazare mu ne Lazare moom waa ji ma lay wax ko ci académie de la science ki gën a xàmmee ki bokk ci kàngam yi gën a rëy ci science dafa wax ne Lazare ce sont les lois que nous ne connaissons pas hasard mooy loi yi nga xam ne dañ koo xamul te loi yooyu dara loolu yàlla ko xamul maanaam loi yi am ci àddina bi yàlla moo ko créé yàlla mi bind àddina moo tax yàlla wax ci alxuraan ne damaa bëgg haza xalqulaa yéen li ngeen di wax li ngeen tuddee loi yi ngeen tuddee ak li ngeen tuddee hasard man maa ko bind fa arooni maaza xalaqu llaziina min duuni wan leen mi ñi nga xam ne dañ maa weddi te lan lañ bind ñoom yàlla neen loi yi maa ko bind loolu mi ngi ko wax ci sourate Luqmaan ay 11 tontu na ko bu yàgg boobu junneet ak ñeenti téeméer xamoon nañ lii nit ñi dañ ko wax mu ne li ngeen tuddee ay loi ak physique ay loi yooyu man maa ko bind benn borom xam-xam nag ci borom xam-xam yi déglu li mu wax dafa wax ne kii fi ndol du jullit waaye nee na inna kulla zurra min zurrati hadha al kawn tazhadu bi wujudillah nee na boo xamut bépp zurra mooy atom nga xam ne yow ci microscope nga ko mën a xam li gën a tuuti nee na bépp atome boo gis ci l'univers bi nga xam ne doomu aadama sax ay atome rek la composé nee na bépp atome boo gis ci àddina bi mi ngi seede amuk yàlla gi wa annaha tashhadu ala wujudillah mi ngi seede amuk yàlla gi hatta doona haajatin ilal istidlal ba nga xam ne nit ku am xel doo soxlawoo ku lay wax na la matière mii daa xëy amal boppam inna kulla zurra min zurrati hadha al-kawn tashhadu bi wujudillah wa annahu tad'u ala wa annahu inna kulla zurra min zurrati hadha al-kawn tashhadu bi wujudillah wa annahu tad'u ala wujudillah hatta duna hajatin ila al-istidlal bi anna asya al-maddi ta'jizu an khalqi nafsiha loolu la wax xam nga loolu yàlla wax nag ci alquran nee na tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bi amdi yàlla nee na mboolem li ci l'univers bi yëpp ba mooy nit ak jinne ñi ngi sàbbal yàlla nga yëg ak nga ñàkk yëg garab gi jaay sax mi ngi sàbbal yàlla picc mi naaw mi ngi sàbbal yàlla ñëpp rek kon loolu yàlla wax nag ne kon li ñu tuddee alkawnu azali te bala ma ñëw su ma indi yenn borom xam wala ma bàyyi ba ci jeexal ba indi borom xam-xam yi nga xam ñoo mujj def seet yi léegi alkawnu azali kon ne li ñu yore dafa nekk éternel loolu xam-xam dàq na ko li ñu tuddee hasard xam-xam dàq na ko léegi nag alkawnu azali boobu nag dañ lay wan nag ne àddina bi science à partir du 20e siècle développé na ba démontré ne àddina bi am na fu mu tàmbali àddina bi ñu doon wax ne azali la xam-xam ci 20e siècle ci la agsi ne kat àddina bi ñu doon wax ne amul woon fu mu tàmbalee gars yi li ñu doon wax wirut ndax am na fu mu tàmbalee kooku benn borom xam-xam bu ñuy wax Edwin Hubble c'est un astrophysicien américain astronome moom la yàlla xamal xam-xam boobu ndax yàlla dafa wax ci alxuraan bu yàgg na wasamaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun àddina bii ñoo ko tabax waaye gannaaw bi ñu ko tabaxee dañoo continuer di ko yokk
wa inna la moosiyoon ismul faa'il la toujours mooy loo xam ne day démontrer li weesoog li teew ak lii ñëw yàlla ne àddina bi biñ ko tabaxee pare dañu fa continuer di yokk di tawweeku di dem misaal la ko soo ko xam noo koy xamee. Edwin Hubble nan la ko xamee ay borom xam-xam yu bëri jiitu nañ ci di ci gëstu ci wàllu googu même bi mu ñëwee dafa gis ne dafa mel ni nga yor manque yi xale yi ëff boo yoroon ak manque tey avant nga koy ëff nga jël stylo marqué fi ay point boo jëlee ay marqué ay point pare boo koy ëff da ngay gis ne bu yokku da ngay gis point yi day gën di séparé wu di sori mu ne nag moom dafa gis ne biddiw yi ak planètes yi dañuy gën di dañuy gis ne dañuy gën di soriwante nekk boobu dañu ko gis ne nekk l'univers mi ngi nekk en expansion univers bi dafay taweeku dem xam nga waaw léegi nag mu ne léegi lii di taweeku dem am na fu mu tàmbalee woon di ndaw di léegi nag ci la trouvé nag phénomène bi ñu tuddee la phénomène du Big Bang nga xam ne dañ ne àddina bi dafa am fu mu tàmbalee daa xëy rek am benn explosion bu am bi mu amee fragment yi amoon daggit yooyu amoon ci la jant bi formé woo biddiw yi formé suuf si formé planètes yi ñu gis yëpp formé woo loolu nag mu continue di windeelu ci l'univers bi ay milliards de années ci tàngoor woo xam ne gannaaw ko nag mu dal bi mu dalee nag gannaaw ko nag ci li ñu tuddee dund am yàlla nag wax ci alxuraan ci suuratul anbiya na awalam yara lazina kafaroo anna samaawaati wal ardi kaanataa rek lan mooy samaawaati wal ardi mooy l'univers bi asamaan suuf bu ñu ko waxee rek mooy adduna lépp dugg na kaanataa nekkoon na ratqan di loo xam ne luñ boole mu nekk benn bloc yàlla ne fa fataqnaahumaa ma tàqale leen mooy explosion boobu wajaal naa ma def minal maa'i ndox kullu shay'in hayy lépp luy dund ci ndox loolu alxuraan mi ngi ko wax te ba mu ko waxee léegi junni at ak ñeent téeméer kon yàlla ni mu waxee ba pare nag xam nga li yéeme yàlla teg si waat ne nag ne addina bi ni ma ko sosee muy taweeku dem bés day ñëw taweeku boobu dafay am fu muy yem ba pare dama koy delloo mu defal li ñu tuddee inkimaas mooy di dellu si waat ni mu jëloon day delluwaat ba tey su boobaa nag mooy addina bi day tëkku mu waxaat ne yow ma nat wi sama que tey lil sijili lil kitaab kamaa lil kutub kamaa badana awlu xulqin nuhiidoo waadan alaynaa innaa kunnaa faa'iliin yàlla ni ñu tàmbaloon addina noonu lañ koy delloowaat léegi nag savant yi dem ba turee beneen phénomène mooy le phénomène de Big Crunch mooy addina bi ni muy tawee day dem ba mu yàgg day ak ci état maximal fi muy yem bu paree nag day retourné waat day dem bés arrière loolu nag alxuraan di ko waxaat mooy yow ma nat wi sama yàlla neen bés ngi ñëw boo xam ne dañuy lemaat l'univers bi doon tawee dañ koy lemaat que tey lil si ji lil ko tamit mu mel ni ñuy lemee ni ngay lemee sab kaye wala sab téere na nag kamaa badanaa awwala xalqin ni ñu tàmbalee woon dund bi ñuy bind àddina bi nu'iiduhu lañ koy delloowaat ndax yàlla ñun innaa kunnaa faa'iliina ndax ñun yàlla rek ñooy aji def ci xam kon leeral na loolu léegi nag loolu science àgg na ci mooy le phénomène de Big Crunch ñëpp gis na ne l'univers science ni muy tawee ko ne day dellu si waat te alxuraan waaw kon xam nga loolu alxuraan wax na kon loolu day wan rek loolu day wan ne adduna bi dafa am ku ko jëf muy yàlla nag teel naa wax ci alxuraan maa xalaqnaa samaawaati wal arda wa maa baynahumaa illaa bil haqqi wa ajalin musamman adduna bii ñoo ko bind te itam bi ñu ko bindee dafa am diir bu ñu ko yemal te bu fa àggee fa lay yem fa lay adduna fa am na fu muy tàmbalee am na fu muy yem comme am na fu muy tàmbalee am na fu muy yem nag kon moom mënut a nekk yàlla kon li xam-xam weddi na leen tey su ko defee nag ñi ñëw nag ci borom xam-xam yoo xam ne ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne dañoo seetlu benn borom xam-xam foofu laay jeexalee sëñ Maam Góor benn borom xam-xam boo xam ne professeur Gérard Hertel lañ koy wax ci wàllu étymologie ci wàllu entomologue la moom ci wàllu entomologie ci la spécialiste déglu seet bi mu wax daf ne lam ara ay burhanin gis moom benn démonstration benn tegtal boo xam ne day wane ne anal xaayaata ni ko dund bii ñuy dund ak adduna bi nasa tilqaa'iyan min maddatin xayral hayya adduna bi daa xeer amal boppam ci matière boo xam ne amutug dund xeer bi nga gis mu taxaw fii boo ko fi bàyyoon bi ilal yawmal da nga koy fekkal mu nekk xeer loolu mooy madd xayral hayya nee na madd xayral hayya adduna bi ni mu sosoo matière boobu amu ci benn ndigal li am ba des daal wa tanzim nee na organisation bi am ci adduna bi bu yéeme bii wa taxqiit ak ni mu complexé pas-pas bi mu ànd ak al mawjudaani bi nga xam ne moo am ci àddina bi ni mu bindoo ni mu yéemoo fil kainaat am ci mbindeef yi tamit maanaam organisation bi am ci àddina bi ak ni mu complexé nga xam ne am ci mbindeef yi neen àq na nii moo ma convaincre bi wujudin ci amuk mu nazim koo xam ne mu organisé àddina bi wa mu sàmmim koo xam ne moo ko planifié ni mu mel kooku kenn rek mooy yàlla kooku ci jàngat àddina bi rek ci lay waxee loolu Isaac Newton moo trouvé woon moom la ñuy wax ne le père de la physique moderne xam-xam science moderne su fekkee am na physique
su fekkee am na bàyyi mooy Newton xam nga lan la wax daf ne l'ordre qui règne dans notre univers résulte d'un dessein délibéré et qu'il signale l'existence d'une intervention divine nee na àddina bii ñu nekk ak niñ ko organiser ni mu nekk ordre ni mu tegoo ci yoon nee na mi ngi jóge ci koo xam ne benn dessinateur boo xam ne moo ko dessin ni mu ko bëggee nee nag loolu nag li muy signaler li muy fësal ci ko am xel day wane ne lii day wane ne amul yàlla na mooy ki def lii yàlla ki def lii l'existence nekkuk d'une intervention divine koo xam ne mooy yàlla divine mooy yàlla léegi nag xoolal ponkal yoo xam ne ñi gën a mag ci wàllu science mooy ñi nga xam ne ñoom les fondateurs célèbres de la science moderne de la science astronomie moderne muy Galilée xam ne italien ak Kepler yaa ngi dégg ak Newton mi la doon wax léegi ñoom dañoo wax ne la structure de l'univers maanaam àddina bi ni mu tënku ni mu tëddoo nii ni ñu ko liggéey ni ñu ko tabaxee ak la conception du système solaire ak système solaire bi maanaam jant beeg biddiw yeeg weer weeg ni mu tëddee ak ni muy liggéeyee ba àddina bi sosoo bi léegi jant bi mi ngi def li mu doon def kenn mësu gis fu jant bi paane kenn mësu gis weer yi fu paane seen liggéey ñu ngi koy def ba si jot te yàlla dafa wax ne wa samtu wal xamra wa nujuum musaxxaraatin bi amri ñooñu yàlla nee na maa leen jox ndigal loolu ci li ñuy wéy ba keroog ba may neex moo tax ñu ne ñoom la conception du système solaire bi ni mu tëddee ak les lois de la physique ak lois yi ñuy nga xam ne moom lañ xam ci science ak lan ñu teg ci nag ne ak les états d'équilibre ak équilibre bi am sëñ maam góor loolu bu ñu demee beneen émission dañ ko waxtaanee ci yërmande yàlla ci doomu aadama fa lañ koy leer équilibre boobu moo gën a yéeme nag nee na daal loolu lépp li muy wane nee na day jàngale ne am na koo xam ne àddina bii moo ko créé te kooku mooy yàlla subhanahu wa taala kooku mooy yàlla subhanahu benn borom xam-xam ci laay jeexale kii nag benn borom xam-xam nee na innahu laa yusukk amul benn sikk sàkk na innal kaa'ina la azam kooku nga xam ne aji nekk la te di aji màgg wa huwa maa tusammi al adyaana samaaw Allah kooku boo ko xam ne mooy nga xam ne adyaana samaaw yëpp moom la ñuy tuddee Allah kooku boo ko xam ne wa huwa allazi mooy ki nga xam ne yu saytiro ala taqati zarriya kooku mooy ki nga xam ne moo nat li ñu tuddee l'énergie atomique wa ghayriha min al xawaariq wa huwa allazi yu saytiro ala taqati zarriya wa ghayriha min al qawanin ak leneen yoo xam ne ci ay loi al xaariqa yoo xam ne yu xotti baax la dégg nga fii hazal wujud kooku kenn rek la mooy subhanahu wa taala nee na mooy yàlla dégg nga nee na ki nga xam ne mboolem li ñu tuddee énergie atomique ak mboolem loi yi nga xam ne moom la ñu xam ci adduna bi ak ne adduna bi tëddee yëpp nee na yooyu yëpp nee na ki nga xam ne diyaanaatu samaa yi diyaanaatu samaa yi moom la ñu tuddee Allah nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy ki créé lii lépp kooku mooy yàlla subhanahu wa taala kon nag kooku mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax sëñ maam góor xam naa ñu ngi leen santaat baax di leen gërëm di wax ne waxtaan wi li ñu ci jublu mooy nit ñi xam ne fi àdduna toll tey science ak technologie bi am mën naa këf ñu bëri waaye nañ xam ne doomu aadama mi ngay def ci ndimbalal yàlla lay sukkandiku ndax courant bi ñuy utiliser ak mooy yi am ci sur la terre lépp ak matières yi ñuy utiliser yëpp yàllaa ko amal dañoo xëy rek ñun ñëw fekk du kenn ci loxol doomu aadama kon nag yàlla moom subhanahu wa taala moo fi nekk tey moo fi nekk ëllëg mooy huwal awwal wal aaxir wa zaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim kooku nag mooy yàlla subhanahu wa taala kon nag moom rek moo yooyu ñu wéetal ko waaye it moo yooyu ñu jaamu ko kon xam naa ñu ngi mën a foofu waxtaan wi wa maa zaalika alallaahi bi aziiz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Oustaz macha allah waxtaan wi am na solo lool xam naa ni dañu dellusiwaat ci yeneen i ponk maanaam yeneen bis yeneen jotaay ci wàllu science liñ ci war a jàngaat bari na liñ ci war a xool ci l'univers bi dunduk doomu aadama yi dunduk garab yeeg bàyyi ma yëpp ak atmosphère bi ñuy dund ak yëpp incha allah war nañ ci waxtaan am na point am solo yoo xam ne war nañ ko ci leeral ndax ñu xam ko dafay baax comme émission bi jaar-jaar la tudd bëgg nañu wax itam xam nga Oustaz am na ñoo xam ne bëgg nañoo xam Oustaz lan fan la jaar-jaaram maanaam am na ñoo xam ne xam nañu ne ci wàllu nasaraan macha allah loolu mooy li war na ubbi ndax émission bi daanaka loolu mooy tur bi ñu bëgg a xam Oustaz sa jaar-jaar fan la alxuraan macha allah itam ak yeneen xam ne bu fekkee ne am nga ay lijaasa yoo am dafay loolu tam bool ci mënee leeral jërëjëf kan mooy Oustaz Naby Gadji daal waaw jërëjëf Oustaz Naby Gadji di ndong su xeewul la yàlla dogal na man sama baay bi ma jur moom man ba may judd ba may raam bi may xàmmee laa gis suñ kër moo am taalu jàng bu mag taalibe yi wër ki di jàng sama baay da doon jàngale alxuraan bokk ni ci Jolof ak ki ma tuddee Nabi Ndiaye sama turandoo ñoom ci wàllu alxuraan daanaka Jolof ñoo ci mënoon waaye sama turandoo moom sëñ Fallou moo ko jëloon farale ko daari kaamil sama baay nekk Jolof
saa way bind lu mat ay juróom-benni kaamil yoo xam ne da ko def addi Sëñ Tuubaa mi ngi ci daara kaamil. kaamil yi mujj bind sax moom daanaka njaboot geeg sët yeeg yooyu ñoo ko nangu na ko nag li ngay dañ ñoo war a wàccee luñ barkeelu fii yàlla dogal na sax ren bi ma demee Sénégal bi ma ñëw indaal naa benn kaamil boo xam ne moo ko bind ci loxo maa ngi ko yor fii dama bëgg sax fii ñi defal ma ko ci daara ji gën ko muulaat moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal alxuraan ba ma mokkalee alxuraan tamit dafa wax ne ma man maay sa baay bi la jàngal alxuraan ba nga mokkal alxuraan waaye mën naa seede na ko mokkal alxuraan nga waaye ne damaa bëgg nga won ko nit ñi bañ xam ne mokkal nga alxuraan ndax man may sa baay su ma ko waxee amaana boo léegi nit ñi mën nañ jàpp ne du seede mu yóbbu ma ci sama kër nijaay mooy mu xaddam Baay Ñas la ci suñ dëkk nga xam ne day jékki bu guddi mu yóbbu ma foofu ba mu ñëwee mag ñëpp toog ma commencé di tëri ma tëri bàqara ba mu ne jinte wannaas waaw tëri alxuraan bu mat sëkk def naa ko li ñu tuddee beqitim def naa ko ba nga xam ne tële jóge naa bàqara ba mu ne jinte wannaas di bind te damaa yoroon àlloo ji mag di bind nga xam ne alxuraan binduma kaamil pour technique waaye boo ma joxee alxuraan li mën naa ko bind te du ma am ci benn jafe-jafe loolu bi loolu amee bi ma paree te ma commencé jàng arab def jaar naa institut islamique bu Dakar def fa 2 ans gannaaw bi ma paree nag laa dem Medina Baye Niass def fa juróom-benni at jàng naa fi Medina Baye ba 1984 nag laa jógee Medina Baye dem Maroc bi ma demee Maroc tim yàlla dafa dogal man bi ñuy jàng Medina Baye dañoo amoon benn ay professeur science yoo xam ne mosleh lañ koy wax égyptien la woon fa laa commencé woon bëgg affaire science léegi bi ma ñëwee Maroc nag dëkk bi njëkk daal muy Marrakech fa laa def benn at waaw bëri Sénégal waaye gannaaw Marrakech nag dañ fa amoon ay jafe-jafe ndax ñun boobu amuñ bourse dañoo demoon moo xam mooy nga dem rek wàkkilu ci yàlla amuñ bourse amuñ dara léegi ñu gis na Fass am nañ fa kër goo xam ne maanaam Sénégal yi duñ fay dara léegi nag ñun nañ dem Fass au moins buñ demee foofu dutuñ fay luyaas te su boobaa lekk naa nag bu ci desee entre ay Sénégal dañ ko mën a lijjanti waaye ñu ñëw Fass bi ñu ñëwee Fass nag ci lañ inscrire lii sa xarewin bañ fi inscrire rek man damaa bëggoon wàllu science ma fexe ba changer sama inscription daal di dem lycée bi ñu tudd Ibn Khaldun ñoom ñaar ñu sosoo léegi nag bi ma demee nag yàlla def bi ma amee brevet fekk ci école El Hadj Abdoulaye Mame El Hadj Abdoulaye fa laa amee woon ay certificat yu ne mais fa la ñu amee ay brevet yu demee noonu commencé nag di ma def spécialiste nag ci wàllu science diggante ba 1990 la am baccalauréat scientifique waaye foofu maanaam dañuy jàng matière scientifique yi science ak lu jëm ci physique yooyu français laa ko doon jàng yeneen matières yi moom arabe waaw arabe ak France la ñu boole ba ni ma am bac ba ma amee baccalauréat tamit yàlla dogal boobu damaa amoon intention pour def benn école aéronautique bi nekk fële nu mu tuddati Casablanca yàlla dogal sottiwut léegi nag ma inscrire nag université def li ñu tuddee physique chimie. toujours Maroc la waaye ci université Mawlaay Ismaïl bi nekk Meknès. fa laa inscrit def fa physique chimie def fa ñaari at. gannaaw ko nag xam nga bi ñu nekkee foofu yàlla dafa dogaloon. dañu amoon ay jafe-jafe parce que ñun problème bourse dañ koo amoon. waaye mën naa wax ne sax amoon nañ bourse ba ni ñu amee bac. mais après bi ñu amee bac dañoo am ay difficultés. parce que léegi li ñu daan dimbali mooy bu ñëwee Europe. masa 1987 laa commencé woon di ñëw Europe di vacances. daan jógee Maroc di ñëw Europe di vacances mais su ma daan vacances bala 5 octobre fu mu mosaan a jot. ñibbi naa. boobu xalaatuma toog sax 87. 88 89 90 ba 90 ñeenti at yëpp fii laa ko daan vacances. Italie waaw non Espagne. boobu Italie mosuma fee ñëw. Espagne ak France laa daan vacances mais le 5 octobre fu mu mosaan a jot. ma leen samay bagages ñibbi. am na ku ñuy wax moo duggee ba Parma sax. Parma la nekk. Talib Baye Niass di suñ mbokk. am na benn année boo xam ne 1989. la ñu fekk Nice ñëw na ma kaa leen dem Italie neex na ngeen liggéey waaye boobu sax xaw nañ cee xeex ak moom maag sama benn doom nijaay boo xam ne tey mi ngi Espagne. léegi nag yàlla dogal nag bi loolu amee. ma delluwaat foofu nekk ci université di jàng. gannaaw ko nag ñi am ay jafe-jafe ci ay jafe-jafe. ay problème bourse. léegi bi ma amee jafe-jafe xam nga Maroc. réew la moo xam ne dañ naan dir xamu ko yar xamu ko. fii sa dërëm bi nga fi yor moo lay yërëm. léegi nag xalaatal bi ma nekkee Fass. Fass amoon nañ fa kër gu ñu dund mais Meknès da ngay loué boole ko bëgg a yor sa bopp en tant que étudiant bëgg njàng université léegi nag loolu métti woon ci man léegi nag ci laa amee xalaat yàlla dogal nag ma amoon ma dem Sénégal vacances wax ko famille bi lijjanti ma ba am bourse Kuwait bourse supérieure pour ma mën a continuer Kuwait gis nga ba ma demee yóbbu sama diplôme yi ca bureau de bourse ba ma agsi rek waa ji dafa na ma yow moom xaw ma kan waaye yow moom da nga réussir. da nga réussir parce que ku amee baccalauréat Maroc. yow moom da nga war a réussir. yàlla dogal nag ñi jël bagage yi ne léegi sax maanaam fële
maanaam Kuwait lañ koy étudier. bañ koy étudier Kuwait. yàlla dogal sama mag bi. na ma yow tànn nañ la. man nag waaye léegi nag toog di fi xaar léegi man damay dem Maroc continuer jàngale en attendant ba bàyyi. ba bàyyi gannaaw ko nag la ma sama mag xam nga Sénégal rek ni mu bëree ay lijjanti. lañ xëy rek dindi fi sama tur dugal fa keneen. wallahi lazim waaw léegi nag gannaaw bi bu nekkee jafe-jafe yooyu nag ma gis na léegi nag bëgg continuer Maroc di fa jàng te amoo bourse dara ma ne léegi comme Europe miin naa ko léegi naa dem Europe bi ma ñëwee Espagne li ma njëkk a def Madrid ma jàng langue bu foofu ba maîtriser ko kon yow dégg nga espagnol waaw def formation langue ba maîtriser ko dem inscrit ci benn école ci Madrid benn école académique fa laa defee nag ci formation électricité ba am ci diplôme foofu laa defee diplôme foofu laa defee loolu ba nga xam ne loolu mooy sama étude supérieure nag léegi nag gannaaw ko nag ci laa commencé nag gis na daal yoonu Sëñ Tuubaa bi murid laa te itam te gis naa ñi dafay waxtaan ma ne li ma xam ko ne comme yonent daf ne baalixu anni walaw aayatan te itam te yàlla wax na ci alxuraan ne qul hazi sabili ad'u ilallahi ala basira ana wa man ittabaani ma itam ma ne naa commencé di ci góorgóorlu li yàlla moom dugal ci waxtaan may waxtaan yu demee noonu macha allah oustaz suñu xol sedd na guy waaw jërëjëf ni ma leen ko waxoon xam nga tey waneetu nañ lu ci oustaz ndax ñun yàgg nañoo ak moom fii ci bërëb bi xam na ni arabe macha allah waaye dégg ngeen ni mu ko waxee nga xam ne dégg na lool lii di français dégg na lool lii di espagnol italien itam noonu la xam naa ne macha allah kon oustaz wax dëgg yàlla ni ñu ko waxee émission bi jaar-jaar la da doon baax ñu xam oustaz jaar-jaaram oustaz ñu ngi lay sant bu baax nag ci disponibilité bi ite yi bari na xat-xat yi bari na waaye teewul saa bu la daara ji soxlaa ndax ku ne xam na ne daara ji yow volonté bi nga ci am ñëpp xam nañ ko ñu lay bëgg nag bu baax loolu suñu mbirum bopp la mu lay seereel ñëpp loolu mel ci yow sag nangu ci fu la woo ci xam-xam nga ñëw mbokk yi lii mooy li nga xam ne mu indi woon tey ci waxtaan ci émission bii di jaar-jaar seqan ko ak oustaz Naby Gadj ci point yu am solo yi mu leeral incha allah dinañ leen jox beneen dig daje boo xam ne incha allah daañu teewaat ak moom mu leeral point yi nga xam ne des na yu bari yu ñu ko war a laaj ci wàllu li nga xam ne mooy science lii mooy la indi woon di sant nag techniciens yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi sëñ Pape Diagne mi nga xam ne mooy réalisateur bi caméraman yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu preneur du son yi ñëpp ñu ngi leen di jaar di leen jox dig daje incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh